Balla Gaye bi muy bëree Gris Bordeaux man jour boobu ku ma tegoon sax Balla Gaye du ma daan ndax dafa blessé entraînement gaañu amee ndigg bu métti. non yàgg ngeen a bëre ay mbër ñuy blessé yàgg ngeen a blessé tamit ñëw bëre. Lamine man mosuma toog si télé di tudd blessure u Balla Gaye yàgg naa bëgg gaañu di bëreeg moom ba muy bëreeg Tyson zone bu métti la amee te da koo bëre kenn tudd ko. mais bi muy bëree Gris Bordeaux dafa raw. parce que Balla Gaye est-ce que mënul woon sax sëgg bi muy bëre Gris Bordeaux. mu sëgg di for suuf lu ne def na ko. non yooyu yëpp da doon kii rek déggoo li ma la wax gaañu na gaañu boo xam ne ni man leer na ma ne ku ma fa tegoon jour boobu man Balla Gaye du ma daan. Balla Gaye ak li mu joxe lépp jour boobu noonu xeex bëre nga. non yarama ma tàng rek ak fugg bi gaynde la su duggee après métit yeeg yëpp du feeñ mais dafa blessé combat bi soo xoolee combat bi sax da see jeex rës bu gaaw ndax métit baaxul quoi métit day wàññi nit da cee rës bu gaaw mais Balla Gaye rek mu ñëw nekk 100% dara jotu ko non Gris fu mu koy jaaxalee Gris da ko mën a jaaxal. mais Gris bu paree tamit à 100% yombul daan est-ce que xam nga ni Gris dafa tam yëpp ay 4 appels wala ay avertissement. non Gris mënatul gaaw pare moom. gën gaynde ne ma gënal doon mbote Balla Gaye yaay mbote xaaral xam nga li ma wax Balla xam nga li ma wax Balla li ma wax dama naan doon gaynde ne ma gënal doon mbote Balla Gaye yaay gaynde Thank you.